té liko wara moy injustice bu ñu gis biir Sénégal fi ni lool rek mo ñuy metti quoi waye nakku walum sonko affaire non nga deug nga gis ko nga wax ko ndeku manana da nga far ya nga gis ñun instant metti bob non lañ am mota tay ñi wacc le terrain parce que dañuy gis gaay lepp lu ñuy def injustice la et une justice li mo nek fi biir Sénégal waye non non woné wu ñu ko quoi manam justice pour ñu falu ñoño mom justice ku len ne xam nga ñi def lu ko ne su len neul xam nga li ñu bëgg rek mom moy am quoi ñu instant dañu sonu ci lool non quoi injustice bi dañu bëgg mu dag biir Sénégal fi ni am nañu jotté gañ lacrimoser waye ñoñu instant dem nañu quoi ñu wi nañu ak encore da ngay jël instant yi am nañ ay boy ñu tiyé xalé ndaw té lu comme ni xam nga men suñu gisé sa nga taxaw sa lesance ñom ñu daw ci côté bo mu ñew dañuy né xalé bi bokku nañ ci xam nga ku bu tollu ni tamet so né dang koy tiyé pour door ko tamet dang koy gañ han nga instant yi homme de tenue man ñom buñuy falu nekkuñu fi dañuy né dañuy falu pour han xam nga pour ndogal président bi quoi population motax tay homme de tenue nek fi ni kon nan lañu jox population bi xam nga seen gëdd luñu mom tamet suñu gisé population bi tay wacc sur le terrain ñi manifesté nan nañ xamné carrément ñi amna li leen nakar motax ñi wacc sur le terrain comme demb président lim ko wé sonko neku ñu ay nerf yi ngay jox ndigal neko diw demal door ki mu dem mu door ko ya nga gis neku lool non quoi nerf yi ngay wax dama door mu dem door ya nga gis instant nan dañ ngi dimension yoy non instant ni man suma gisé parfois dama sétane xam nga yene télé yi ni gis européen paro ñom sen justice li ñuy dund dama né lool moy justice waye ñun li ñuy def ni du justice mbirum esclavage la manam ku falu yo ya dogal lu la neex quoi ku falu yo ya dogal lu la neex quoi ñun soñu gisé sur le terrain nga am dañu paré ñun ci paré lañu dëkk instant never give up suñu bëggé ñu raak depuis heure bi ni ba le 30 bobu non ça c'est bokkum ça ya nga gis ni instant lool lañu am quoi lan lañu am sango rek fini len mo tax rew len mo tax rew mi nek au calme len kessé la moy ñu def justice équitable lo rek mo tax rew mi mëna nek ci kanam jeexna mo mëna dag to bi yépp ñu def justice équitable amul nono du fi la far lool mo nara dag biir Sénégal far far lu allez merci